yi pour nga abonné wu ci chaîne bi c'est très facile da ngay tàppe Seneweb TV info. Seneweb TV info nga ok mu indi la canal bi nga dugg nga tàppe bu s'abonner nga activer cloche de notification bi ci kaw su ko defee lu ñu dugal rek ngeen mën cee jot jërë ngeen jëf. Merci de rester avec nous sur la chaîne leader Seneweb TV mbokk yi jërë ngeen jëf gannaaw ba leen nuyoo siyaatawaat leen di wax ne ngeen leen fàttali ngeen abonné sur site internet Seneweb TV info. tey ñu ñëw ci li nga xam ne moo xewoon fële ca États-Unis seen émission xew-xewu jamono di ci mel ne Pambaay ak Pape Cheikh Diallo ñun ñu xam ne cité woon na leen di wax ne am kon ñu ci àndal suñu ko li ko ci mel ne Pam Ndiaye SS waaye balaa booba ñu fàttali ne maanaam nit bu nekkee ci réew di liggéey di rampe nànk-nànk dem ba am tur lépp mu xeex ko ba yenn yi mu toll fa ñun ne nangam la wala lee waaye na fàttali ne imaasam maanaam bañ a def loo xam ne day yàq imaasam affaire bi nag ñu ngi koy gis ci réseaux sociaux yi partout ñu ngi gis lu ne ñu ngi ko ciy wax ñu naan leen nangam wala ci troupe surveillant wala nangam waaye ñuy fàttali ne dafa am benn Gambien ñooñu benn troupe théâtre ñoo fi invité woon Sanekh Pambaay demoon fa waaye nag coow li bari na lool. maa ngi nuyu Mamadou di nuyu askan wi di nuyu Pam Diadra di la nuyu aussi di nuyu suñuy téléspectateur baax di nuyu FCS di nuyu waa Martaba Diarra di nuyu waa Touba ñëpp di nuyu waa àdduna daal di fàttali ne maanaam kon ni ma koy waxee woon rek nit ki maanaam bu amee fu mu toll imaasam war nay xool di bañ loo xam ne da ngay yàq ak ñu génn leeral ndax loolu am solo la ndax ñi ngi gis réseaux sociaux yi fu dugg rek ñoo ci gis lu mel noonu kon Pape Ndiaye ndax yow da ngay suivre lu mel ne ay série bu baax a baax. damay suivre ay série waaye kooku noonu ñuy wax naan man moom dëgg yàlla man xam moom yaakaar naa ne man ci sori waaye daal li ma mën di xamal mooy baat boo xam ne si baat moom pour dem ba la ngay tuumaal yaakaar naa ne war ngaa mën a sens sa doxalin parce que yaakaar naa ne nit koo xam ne si dafa jëf-jëfi góor di war waxi góor yaakaar naa duñ la ko tuumaal kon nag bu ñu demee ba tuumaal di dal sa kaw war ngaa mën a changer doxalin parce que loolu nekkul loo xam ne si day jëmale kanam ab jullit daa war a xam ne ab jullit la war a def jullit wax waxi jullit waaye jullit boo xam ne si bu la fekkee fu la fekkee rek dañ lay tuumaal ay góor jigéen moom yaakaar naa si maam kooku moom du jullit leneen la. FCS ndax gis nañ bu mel ne Ndoye Bane da ngay dal bu baax. maa ngi lay nuyu Mamadou di nuyuwaat ñëpp waaw man Sanekh ni Pape Cheikh Diallo muy kii des ñoom Cheikhouna ak ñoom Soso ñëpp gis nañu ko mais dama jàpp ne lépp xaalis moo ko waral ba tax ñu dem fa maa ngi dégg Ndoye Bane mu ne Pambaay moo leen dajal bee man loolu du ma ci sori Pambaay doon na ko weddi sax mais li Ndoye Bane wax lay d'accord. est-ce que wér wala wér man moom lay d'accord parce que Ndoye Bane ku ko xam ne xaritu ñoom Cheikh Gueye la Souleymane bu ko neexoon ne Cheikh Gueye ak ñoom Cheikh naa ñoo bokk groupe Futurs Médias defu ko dafa génn wax li muy wax gëm naa nag li mu wax mooy am dañ leen daggal bee nga Sanekh nag bu demee ba war a yeete seen groupe boobu war a yee askan wi mais di leen dugal ci tooxi doon yu mel nii bu ñu sa invité waroo dem boo amee tur rek waroo dem même boo amul tur maa ngi dégg Oustaz Alioune Sall ne yu mel nii bu ñu la ci wooyee yaakaar ma fekk rek loo fa lekk ku ñu la jox yi ñëpp a yam il faut que suñu artiste comédien yi ñu respecté Sénégalais yi. waaw si maam boobu comme ni ko Galas waxee rek am na solo kon yaa xam naa ne nit koo xam ne si da ngay génn nekk royuwaay wala nga nekk comme ni ñu ko tuddee ñoom ab star wala nga nekk nit koo xam ne da ngaa siiw daal kon yaa xam naa lépp looy def daal war nga cee mën a bàyyi parce que yow royuwaay ngay doon royuwaay parce que yow nit ñi si waaw nit xale yi dañ lay seetaan yow ñëpp dañ lay seetaan kon yaa xam naa ne yow mi nga xam ne si yow yaay artiste wala ngay koo mën di doon del bàyyi xel parce que waaw yow yaa ko tàmm parce que yaa naa ñu Sanekh moom yaa naa ñëw xale yi ñëpp ko xam parce que dañu koy suivre ay pipe théâtre yu def gars yi booy dañ koy toppandoo kon yaakaar naa ni yow mi nga xam si yow Sanekh kon yaakaar naa yow laay waxal kon yaakaar naa lii waroo mën a dem di ko
que dem bi indi na la ay coow yu bëri fi doon nii say fan si instant ñi la bëggoon mën nañ la cee bàyyi yooyu yëpp daa jël sóoraale nit da ngay sóoraale àdduna ak la jëf biiram ba pare door a def li ngay def waaye bu fekkee da ngay def boo door a xalaat moom yaakaar naa ne kon toujours ci kàmm gi waaye jii ab série ñu ngi waaye def ab série mais série boobu lu ne ci mën a am ndax ñoom dañoo gisante ak Pape Mbaye te Pape Mbaye mën na leen financé léegi bu ñu génnee série boobu mën nañoo wax ne góor jigéen dafa dagan dafa nàngam ba sénégalais commencé def seen bopp xam na lii dafa am xaalis mu di incarné xale yi il faut que suñu artistes yi ñu respecté sénégalais yi ñu respecté suñuy xale ndax am réew suñuy ndaw ñoo ko mën a yor Mamour. waaw maanaam man moom li may ciy wax mooy nit boo amee photo daal sa image war nga xoolaat bu baax a baax war a am ay conseil ndax maanaam am na yoo xam ne boo ko defee ñi la bëgg ak ñi la bañ ñëpp a ciy profité ko. man sama turé sànq bu nga introsé daa wax ne maanaam nit ki lu mu bëggul doon bul ko nurulu te effectivement wax na dëgg am na yoo xam ne si bu la si woowee bul dem. waaw gis nañu oustaz kii sa génn ci wax. incha waaw nee na yu mel nii bul ci dem ndax góor jigéen baaxul yàlla rëbb na ko kon nag il faut que suñu artistes yi même pas suñu artistes sax mais ñi nga xam si dañu am tur Sénégal yu mel nii ñu koy moytu parce que ñoom dañ lay xëpp mbaa ñu xëpp la bu la téewee point jeex na ñoom liñ bëgg ngay def buñ la xëppee nag jeex na. Pape Ndiaye. bu la xëppee jeex na ndax dañ lay téye ci benn point daa am fu ñu lay téye foofu si doo mën a rëcc fu la fa téye nag bu boobaa lu ñu la def la da nga koy def kon yaakaar naa ni kon comme ni ko Garas waxee am na solo ñu maytu bu baax a baax daal ba dañuy dugg ci kàmm di xool la ñuy def ndaxte yaakaar naa bu nga xasee ba jàpp rek jeex na loolu lu ñu laaj def ngay def kon yaakaar naa sëñ Mamour kon loolu am na solo ñu ci bàyyi xel toujours. mbokk yi jërë ngeen jëf ak Garas da nga am loolu ci bëgg a yokk. waaw li may waxaat rek mooy suñu artistes yi naan respecté Sénégal bàyyi ni ñuy def yaakaar naa seen image war ñu ko mën a jaay ci caaxaan dem ba Amérique maa ngi Ndoye Bane moom li mu waxoon dama ciy ànd ak moom ndax keroog maa ngi dégg maa mooy dëggal bi ndax Ndoye ku ko xam ne xaritu Souley Levant ñëpp seen xarit la yaakaar naa nag boo neexoon ne nit ñi ñoo bokk suñu groupe bi du ma dal seen kaw mais dafa génn wax li nga xam si muy dëgg Ndoye nag maanaam waxuma nag dama koy défendre ndax parfois ngis ku naan xanaa Ndoye da laa fay ñu de xanaa dafa fekk ne dañoo gis mu def li mu war a def rek te Ndoye boo xool lu mu warut a wax wala mu def lu mu warut a wax dañuy toog fi di ko wax am jërë ngeen jëf mbokk yi gannaaw ba leen nuyoo siyaare waat leen loolu lañ leen indi woon ci nga xam ne moo amoon fële ci Atlanta xanaa jox Pape Ndiaye mu tàggatoo ko. waaw sëñ Mamour Dieng émission bi amoon na solo trop yaakaar naa ne kon ñu gën cee bàyyi xel nag ci wàllum góor jigéen nekkul loo xam ne si nag lislaam te moom da koo bañ góor jigéen lislaam da koo bañ kon yaakaar naa ne képp koo xam si jullit nga war nga koy maytu bu baax a baax waaw di la wax ne émission bi kon moo ngi noonu kon ñoo ngi nuyu sëñ Dame Ndiaye comme niñ ko waxee woon léegi di nuyu waa Massam Diarra ñëpp di nuyu sama place gars yi Cheikh Ndiaye ñoom ñëpp maa leen nuyu di leen siyaare di leen wax ñu abonné wu toujours nag ci suñu site bi ndaxte yaakaar naa ay émission yi am solo rek moo ci nekk sëñ Mamour jërë ngeen jëf. waaw di nuyu DJ Pape Diouf nee naa la kooku mooy le meilleur animateur du Sénégal ku marqué jamono rek bàyyi nga ko xel di nuyu Boussa Kane maa ngi nuyu ñëpp di nuyu soxna benn sëy ñu ngi seen Xaalim Diop di leen fàttali ne Mor day jaay mburu képp ko xam si bëgg na ci abonné wu rek mën nga faa woo ci 76 632 76 78. képp koo xam ne soxla na numéro Sunu Yëf TV info 76 414 34 68 76 414 34 68 ñoo ngi nuyu Jiri Kan fële ca Ndakaaru nuyu Baye Galas Gueye di nuyu Talla Fati ñu ngi nuyu ñëpp di leen si waat. di nuyu waale Mass Touba tamit maa ngi koy nuyu suñu xarit la wax dëgg yàlla baax na jàpp ci Sunu Yëf TV bu baax la ñu ngi koy nuyu waale baax a baax. Baye Mor ñu ko Baye Mor soo paree da nga aw service commercial. lu di leen wax ne lu jiw a jeexul jugu fa seen émission xew-xewu jamono loolu lañ leen indi woon doo lay gën dox di leen wax leen abonné seen site internet Sunu Yëf TV info jërë ngeen jëf fiis kii pour nga abonné wu ci chaîne bi c'est très facile da ngay tàppe Sunu Yëf TV info
Sunuyef TV info nga ok mu indi la canal bi nga dugg nga tapé bës s'abonné nga activer cloche de notification bi ci kaw su ko defee lu ñu dugal rek ngeen man ci jot jërë ngeen jëf